ndax fi nga dugg ñun xamuñu ca dara fekk c'est une façon de parler waaw mënuma gëj ci yéen daaw ba dellu si ren di leen wax ay kasaaba kasa waaw dama leen di mën a wax rekk laboratoire ba ma nekkoon waaw waaw laboratoire ba liggéey naa fa lu nga xam ni tey amatuma jot nit naan ma dama am problème sàngam ma naan ko kaay ma bindal la xaatim sàngam dañ koy dépassé waaw boo demee bouteille yaa nga fa bouteille bu ci nekk ak la ko tax a jóg ñu numéroté ko waaw ku ruuxam feebar ku xelam feebar ku xalam feebar ku yaramam feebar ku ñu laal ci wàllu sexar ku ñu laal ci leneen ak leneen ak leneen la nga foog ni xëy na xañ na yàlla def na ca ndigalam bu jotee nga waslu ca àq rekk waaye du tax nga dogu waaw ndax yëfu jaamur la waaw moo tax nag dama wax mbokk mi ku nekk ak la nga tollool waaye xam nga ni kii toog ñu ni ko basin mimara liif laam adam dellu miim del bàyyee kook loolu rekk ndax loolu la tollool waaw am na keneen ku tolloog leneen waaw waaw te mooy jëmmi basin mi mara waaw kenn xamul lu ñu doon xoolal yonent bi ci li ngeen jàng ci seen Taysiir salli ala saajidin qabla alwara faala bi 700 aamin rabbi allahu yonent bi am na juróom-ñaari téeméeri at mais ban at yi du sunu at yi di sujjóotal sunu borom moo tax ma ne jullit yi nañu am fayda boo léegi yàlla bëgg leen a lakk rek ñu ne ko waaw li yonent bi doon sujjóot kon ñu teg ko fan waxin la waaw pour wax la degré sujjóot ba boo déchiffré baatu sujjóot bi 313 la lay jox keroog bi yonent bi war a dajeek waa Makka ci gazwatu Badrin sujjóot boobu moo jël la responsabilité pour renfort bi yonent bi soxla mu indil ko ko te mooy 313 yi waaw waaw koo xam ni sa benn sujjóot mën a contribuer à ce point indi 313 soldats waaw fekk armée yu nga xam ne lu ne lañu am ñu ñëw écraser leen ci benn sujjóot moo tax jullit yi bari na lu ñuy tawat fekk li ñuy def moo matul mu dellu ci li ma leen wax ci al amaana al kulliya ak al amaana al juz'iyya waaw yenn yi ñoo nekkul benn waaw ku ci nekk ak
sa yen na mu toll waaw moo tax nag toujours alquran yi ko nit di jëriñoo dafa bare ndax boo gisee Seydina Cheikh di tudd markazul fuhumi wal maani ci biir jawharatul kamal fuhum yooyu le ak maani yooyu le kenn xamul nu mu toll parce que bu ci nekk ak li mu la mën a diriger nga dem ci wa nuuril akwaani al mutakawwina al aadami saaxibi al xaq al rabbaani البرق الأسطع بمزون الأرباح المالية لكل متعرض من البحور والأواني xoolal loolu boo koy jàng buxuur yooyu ñu tudd ci biir jawhara te li muy bare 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 ñun benn lañ ñu ci saraxagum ñu di ko tudde xisbul baxar nga xool ne xisbul baxar li alquran boole yëpp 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 ñu war ko jariñoo tënk nañ ko ci xisbul baxar waaw bismillahi baabuna tabaraka xiitaanuna ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا حين ميم عين سين قاف حمايتنا كنك فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم واو xam nga ku jàng loola ba noppi am lu la déranger ti dangay war a seetaat sa bopp moo tax mën naa comprendre sax li xew sànq ba tey ñu naan micro yi dafa am problème parce que wax nañ ma ni ma appareil bi yoroon micro yi moom la courant bi lakk et du hasard du hasard fan yii yëpp ñu ngi essayer pour lakk sunu appareil yi te xam naa na mu demee waaye comme yàlla ngi def sutura ñu ngi waxtaan mais ñu sant yàlla du dëgg ba tax na gis nga xisbul baxri boobu mim yi ko composé yëpp ay serrure la mais serrure bu ci ne ak code bi koy war a ubbi ci xisbul baxra man bi ma ci yore sunu maam aadama moo ma ko offrir waaw moo tax ki ñu ko yónni pour mu indi ko jox ma ko daf ma ko jox ba noppi 40 rek ma wuy ji boroomu
waaw moo tax am na ñoo xam ne da nga leen di yërëm ndax heureusement bi nga xamee ni li ñu yàlla di dénk sañu ñu mer rekk di ko jëfandikoo ndax lu ci nekk foog nga demander autorisation pour soog koo jëfandikoo mais ku xamul xamul xam nga sëñ Cheikh daf ñuy nettali bés boobu sëriñ Babacar a ngi feebar tëdd di bëgg wuy ji boroomam góor gi Alaaji Amadou Dem bi jur Sophie Dem muy sunu wéy jur ñëw seet si sëriñ Babacar ñëw tase fa ak sëriñ Bachiru Mbakke tase fa ak sëriñ Jaamal